subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy aj ci silatu rahim nu fàttali ne gëm dogali sunu boroom ci ponki ngëm la bokk rawati nag nangu dogali suñu boroom bokk yi sunu boroom mi nga wax ak ñun ci alquran naan yéen nit ñi nag ñi ci génn bariwut xanaa ku ñëwagul xanaa ku juddoogul waaye ñi fi nekk ñépp lay wax rawatina nag julit ya ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida dee leen ragal dee leen moytu dee leen wattandiku fa mu joxoñut moom yàlla mi leen bind moom leen andi leen fi te bu ëllëgee mu di leen fi jële yàlla moomu mel ni daa am ku ne ko mooy kan mu nekk alladi xalaqakum min nafsin waxida yéen ñi ñëpp li ngeen di bari bari moo leen bind ci loxoom te ci kenn la leen jële yéen ñëpp kon kenn ku tudd nit ku génn ci nit ñi amul bi mu bindee kenn wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa góor ñeeg jigéen ñépp ci kenn lañ bàyyi ko mu dellu feddliku wattaqullah alladi tasaaluuna bihi wal arxama yàlla mi nga xam ne ëllëg dana leen taaj di leen laaj ngeen di tontu li leen di laaj nag tekki wut ne da koo xamul waaye atte moo laaj lool bari na kuy atte fii ci kaw suuf di laaj ki muy atte te fekk liñ ko tuumaal lépp ak li mu wax ne moo ko def mi ngi mu tiim yàlla newoon na ci alquran bu yàgg fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqattiu arxamakum mbaadu su ngeen jógee fii ñuy waxtaane lii bu ku nekk ne wërañ dem mbaadu day tàmbalee dox ci luy yàq rawati ca nag di dog kej gi ñu boole silatu rahim am na ñu naan jokk bokk waaye jokk kej mooy fi nit ñépp di jaar nit ñépp fi ñuy jaar moo tudd kej koo xamagut moo am waaye koo xam ne nit la rek rawate uxuma ak bokk waaye day sa bopp yéen a bokk fu ngeen bàyyi ko yàlla nag ne ñuy dox ci loolu rawate luy dog ak bokk yàlla am na lu mu leen waajalal xam na ni duñ ko raw soo déggee laanatullah mooy koo xam ne yàlla du ko raw astaghfirullah du raw yàlla mukk wiiri jaari këram ulaika alladina laanahumullah fa asammahum wa ama absaruhum ñooñu dafa mel ne dañoo tëx ba noppi seeni gët neexul saa su ne ñu ngi jàng alquran ba noppi di dox ci loo xam ne day tàggale ak bokk afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha xanaa jàng gi ñu jàng alquran guddeeg bëccëg jëliwuñ ca dara am moom seen xol ya dafa tëju ba dara mënu ca dugg waar du ca dugg danuñ ca la musal buñ demee ci alquran danañ ca fekk suñu borom di wax ne alladi xalaqakum min nafsin waxida am na fu mu ko gën a yaatale ñii werante kii ca la bokk ci nit ñi wala bokk ci nee na waxut nit ñi kii ca la bokk wala bokk ca waaye suuf si nit ñiy dox ak asamaan si ko tiim yàlla moom lépp li fi nekk lépp moo ko bind lillahi mulku samawati wal ard loolu moom li warante yi bari kenn warante gu ci ak moom yaxluqu ma yasha lépp ci la dugg lépp nit ñi ak ñëpp waaye nag am na lu mu gën a leeral yahabu liman yashaau man foo ko fekk nit a ko moom
man lil aaqil ma li gayri al aaqil yaxluqu ma yashaau yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukranan wa inaasa yàlla moom asamaan ak suuf bind la fi nekk lépp mooy bind lu ko soob waaye di may ku ko soobit doomi góor doomi jigéen la jëkk wax kese am na ñoo xam ne jigéen kese lañ jaboote am na ñoo xam ne it góor kese lañ jaboote am na ñu tollu diggante naan ñaanal leen nu kii di ñëw di góor wala ñaanal leen nu kii di ñëw di jigéen wala boog mu raxe ko rax bu góor ñëwee jigéen topp ca wala bu jigéen ñëwee góor topp ca am na ñoo xam ne it joxu leen ko te du leen ko mës a jox mukk ndax noonu la ko soobee aw yuzawijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yashaau aqima innahu alimun qadir dara ump ko tëlewul dara am na fu muy waxee it ci alquran naan am na loo xam ne moom rek moo ko xam daal kañ la bis penc di taxaw taw kañ lay taw xam-xam wane na ni suba sa ngoon taw bi mën na fay agsi waaye xam-xam nga ci yàlla joxul kenn mooy taw bi kan lay dundal ak kan moo koy lekk dee ak kan lay doon bàqam waaye ya'lamu ma fi l arham li nekk ci kaj yi it moo ko xam léeg-léeg xam-xam ne kii góor la yor wala jigéen mu daje ñaar la yor mu daje waaye kii ku baax lay doon akub safaanam kuy gudd fan lay doon akub safaanam kuy am alal la akub safaanam yàlla danga ko xam waxu kenn moo tax kenn ci nit ñi du tànn fa muy juddoo nit ñi kenn tànn fa muy juddoo sekkantuma di tànn ña koy jur su fekkonte ne dañuy tànn ku lay jur am na ñoo xam ne ka leen jur du leen gënal ka gënal ñëpp mu leen di gënal kon loolu day lépp bokk ci li yàlla xam te waxu ko kenn xamut ku koy jur day ñëw rek gis diw jur ko benn mu neex ko lool ndax diw na mel wala it mu sant ca yàlla ndax diw na mel waaye bu fekkonte ne kenn ku ne mooy tànn ku koy jur am na ñoo xam ne ka leen jur du leen jur sekkantu ma nag di tànn suuf sami juddoo ba muy wax ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut kenn xamut fu muy faatoo faatu balaa am juddu am gannaaw kenn xamut suuf san lay faatoo fu ñu koy denc xanaa balaa faatu juddu kon kenn xamut san suuf lay juddoo yàlla ko xam nañ ko bàyyee yàlla yenn yi nañ ko bàyyee suñu borom subhanahu wa taala kaj googu nag nga xam ne moom la yàlla sàmmlu di ko laajante ñun ëllëg kenn ku ci nekk ña ngi ko séqaloon ca nga xam leen noo def ak ñoom du ay caaxaan bokk yi kaj googu te ak bokk juddoo ci guñ xam loolu mooy waral bu ñuy fasub sëy naan lu bokk ak moom ndax am na ñooñ na ngeen di demee mooy tax du ngeen mën a séq ëpp sëy xurrimat aleykum ummahatukum ba aaya ba àgg waaye bokk yi kaj googu it mooy tax aw nit yi doon nante gannaaw bu ëpp sëy amee loolu lépp ci coobaree suñu borom la ku munta xam bi mu doonee xale bu góor kuy doon soxnaam tudd aw turam wax dëkk ba muy dëkk mënu laa wax ñaata doom lay am bu amee soxna xamul sax ba xam dana am soxnaam de wala ay góor lay am wala ay jigéen lay am ku munta wax ci ak ndawam am fukki at ak juróom ne soxnaam dëkk sàngam lay dëkk diw ko jur ak diw mu sant nangam nangami doom la cay am ay góor wala ay jigéen ku ko munta xam mën a gut a xam soxnaam nu muy tudd ak fi muy dëkk ak ñaata doom lay am xamul sax ba xam dana am soxna ndax am na ñoo xam ne juddu ñoo am soxna bàyyi koo fi am na ñoo xam ne juddu ñoo am borom kër bàyyi koo fi kon ak bokk kaj di ay nit dem ba mu yàgg mu gën koo jegeel yàlla doon na wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul innama ana basharun mislukum fekk
yonent yi ko jiitu woon daan nañ leen ñaawal ci wa ma anta illa basharun misluna nit dong nga ne ñun ndekete nekk nit dong du aw xas aw tagg la qul innama ana basharun mislukum nit laa ni yéen bashar mooy ñi aadama jur ak awa yeneen ñi ci des ñi ay jamaadaat lañ tudd ñi tudd ay xayawaanaat ñi tudd nabaataat ñi tudd weer weeg jant beeg ba mu tuddee jamaadaat tudd na yëpp moo doj yeeg géej nga xam ne du dolli ko waat nam meloon lay mel du màgg yeneen yi màgg ay xayamaan ay rabi àll lañ tudd wala rabi kër wala jurub kër waaye bu nee bachar rek nit a tax muy wax nit koo xam ne daa yor ñaari tànk boppam jëm kaw muy wax luñ xam nee na ko li lañ ñi nit rek laa moo ne ba mu koy yónni firndeel na ko ak niteem tàmbalee ci ñi la gën a jege ci bokk ak ci kër wa anzir ashirataka al aqrabin am na ñu gën a jege ndax kenn xëyut xëy na fi cëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ naan soxna Amina naan Abdullahi ibn Abdul Muttalib di ko lim ba àgg ci ku ñu wax Adnaan am na mag mu nekkoon Tuuba da doon wax ne ñoom it am nañ seenum Adnaan moo xam ne ku fa àgg bay ba nga yam fa moo ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam day amoon na ay bàjjan am ñi bokk ak way juróom am na ci kook daa bëggante woon ak moom ndax daa xam li mu bokk ak moom laata muy nekk rasulullah ba muy bëgg faatu nee na ko neel laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah rek mu tëkku mu ne ko neel laa ilaha illa allah bokk la ko waral mooy dañ ko digal mu woo nit ñi tàmbalee ko ñi ko gën a jege waaye nag la tax mu gën koo yéene mu faatu ci pas-pas bi mooy da ko jege ci bokk ba noppi it dimbale ko kem kattanam lam man moo tax yéenewu ko ab safaan yàlla ne ko déet da ngaa defee ne ku la neex mu mel na la neex na nga déedéet innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin bu fekkoonte ne kenn ku nekk mooy tànn ña muy bokkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du am mbokk mu tudd Abu Jahl wala Abu Lahab Abu Jahl mooy borom réer gu metti ga koo xam ne ba moo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ma jëfandikoo bàyyi dama bëgg ñu xam ne yonent bi am nay bokk bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moom ñoo bokk lépp lu tax mu dem bañ di ko wooyee Abu Jahl xanaa bu yonent bi doon tànn day tànn ñëpp nit ñu mel nañu war a mel waaye noonu la ko yàlla dogale ci moom mu nangu ko itam innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin mooy kenn ku fës ci bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla tudd ci alquran tudde ko aw turam tabbat yada abi lahabin mooy Abdu ibn Hisham ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla na ko yàlla may kenn ci ñaari Omar yi dugg ci lislaam mooy Amr ibn al-Khattab ak Amr ibn Hisham Amr ibn Hisham mooy Abu Lahab ak soxnaam sax xambalatul xatab yàlla dogal Amr ibn al-Khattab ñaan nga nangoo ci moom muy borom daraja ju kawe koo xam ne yonent bi soxla na ko bay ñaan te fa mu ko doon ñaane kat bokk yi ay bokkama fa dëkkoon ak moom sallallahu alayhi wa sallam moom nag sallallahu alayhi wa sallam mu digge ci ku jokk kaj bañ a foddiku kenn ba naan ko bokkuma ak yow dara bokkuma ak yow dara ku ko wax weddina li suñu borom def weddina ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jokk kaj googu day sabab gudd fan askan woo dem te mooy geño askan mooy ñi bokk aw sant ñaare wax nañ ne ka ci gën a gudd fan bu fekkee jotoon na ci
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw bataaxalam bi mën na ca gën a gudd fan ndax kenn du tudd fa moom mbokk di ca wax ab safaan waxuma mbokk gën a kese rek foofu lañ tàmbalee ndax moo gën a jege te yàlla di ko dogal nee na day tax a gudd fan waaye nee na day dolli wërsëg ndax ku la gën a bari la gaa yi bis bu amee soxla ca la soxlaam di gën a gaaw a faju ca lay gën a bari moo tax mu ne ku bëgg am fan wu gudd ak wërsëg wu lëw nay jokk kej googu waaye ku bëgg itam buy faatoo ci lalam faatu gu sedd kenn du ko yërëm na ragal yàlla tey jokk kej googu ko booleeg bokkam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jokk kej googu mu ëpp bu yoolu fuuf goreel ab jaam na la koy alxuraan tudde tahriru raqaba bari na am na ci lislaam loolu ku ko def dañ naan la boo ko bëggee dabaatal am na ca bopp danaan la da ngay woor yaari weer yu tegaloo su fekkee amoo jaam boo goreel kon goreel ab jaam ni mu toll ba lislaam jël ko dugal ko ci biiram liy kafaara yenn yi kafaara mooy dabaatal yonent bi ne ko soxnaam suñuy wax Maymuna daa ñëw ne ko tey jii de moom damaa goreel sama jaam yonent bi ne ko waaw baax def nga lu baax lu am solo waaye soo ko joxoon sa bokk yi la gën a jege ci lay gën a baaxee maanaam yool ba nga cay jëlee soo ko gisoon teg ci sa bët jox ko sa bokk yi la gën a jege mu ëpp yool fuuf di goreel kookee muy dem yoonam kon boobu dem na ba ci saraxe sax koo sarax baax na da nga daan am yàlla jox la waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jox ko ki la gën a jege ci ak bokk moo ci gën ndax soo ko defee da nga am yoolub saraxe da nga am yoolub jokk kej googu kon boog bu ñu ko tënkee mooy bokk yi ñu xam ne nit loo ko fonk yéegal ko ci daraja bu mu gën a nit ñi rek ëpple leen ak jaamu yàlla ëpp leen ragal yàlla ëpp leen lu muy dimbale ñi ko soxla ëpple lu muy dox ci lu baax waaye boo ko bëggee génne nit ñi da nga koy wàcce ndax yàlla lim bind nit ci gën wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxar wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasir mimman xalaqna tafdila kon ay riwaayaat nettali ne kaj googu bi ko yàlla boolee ak ñim ko boole ñi dañoo ñuul ñi mel na neen waaye bu koy xëcc ba mu gën a jege ba ne ñii ak ñii ñooy bokk ëllëg kii moo jur kii di ko jur moo jur kii moom itam yàlla dara ump ko wa in min cheyin illa yusabixu bi xamdihi walakin la tafqahuna tasbixahu ñu ne buum googu di boole rahim yi silatu rahim yàlla da ko denc fu mu fonk mu xëy binni mu ne ko looy binni mu ne ko dama xam ne ñi ngi ma booleel dañ ma dog ëllëg rek mu ne ko na sa xel dal ku la dog ma dog ko ku la jox ma jox ko moo tax fa ala saytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqattiu arhamakum daa dellu si firndeel la alquran waxoon ba yàlla ne day yónni suñu maam aadama ci kaw suuf mu nekkal ko fi malaaka yi dañ ko ne atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku dima mbaa doo fa yónni koo xam ne ëllëg si biir day dagg bokk gi di ko xajamal di tax ñuy joxoñ kee ak kaa ba àgg ki tuur deret wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak qaal inni a'lamu ma la ta'lamun yeey leen sax waaye nag kenn ku nekk fexe ba bañ a bokk ca ñooñee malaaka yi doon tudd man yufsidu fiha wa yasfiku dima fi may jeexale mooy pas-pas boobu gëm yàlla gëm dogalub yàlla da caa bokk rawat nag nanga dogalub yàlla te dogalub yàlla bokk yi su xasee ba wàcc nangu mu sotti bañ mu sotti loola mi ngi ci alquran soo demee ci suuratu Ruum fa aqim wajhaka liddiini hanifan fitrata allahi allati fatara annaasa alayha
fitra képp koo xam ne daa am taxawaay bu munta fexe ba njool wala nga fexe ba diw njool te gàttoon wala fexe ba diw gàtt te njooloon dogalub yàlla maandu yàlla noppi na ca laa tabdila li xalqillah dalika diinu alqayim walakin akthara annaasi laa yaalamuun yàlla nañu yàlla déggloo bañ mën a séq leen bokk ba mën caa taseeg ngërëmam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin